mbokk internet di ziar naa leen mbaa yéen a ngi am jàmm tey ma ñëw ak yéen ci benn histoire boo xamante ne histoire bu doy waar la te yéeme waaye nag bala maa ñëw ci histoire boobu rek ma leen di fàttali ci boppam ngeen xam ne émission nettali nag histoire yi nga xamante ne nit ki dafa dund lu extraordinaire looloo tax ñuy wax nettali mais pas parce que rek ñun ñëpp ñoo am dund ñoo am jaar-jaar mais bu fekkee ne du dund boo xamante ne lu garaaw la bu dee ay quelques obstacles yi nga dajeel yooyu moom garaawul ndax ci dund bi la bokk mais boo gisee ñuy wax nettali mooy que nga dund loo xamante ne nit mënul woon a imaginer doomu aadama dina dund lu ni mel moo tax nag ñuy wax émission nettali beneen bi aussi ñu bàyyi ci xel histoire yi nga xamante ne nit mun na cee jële leçon de vie ba bu ëllëgee bu tolloo ci situation bu dina xam nan la ciy fexe daal ba daa ciy génnee mooy victime yi ci jaar mun a sauver ñi nga xamante ne eggaguñ ci ndax àddina nag dafa yàgg te it kenn ku ne ak destin bu la yàlla bindal te bu fekkee ne tey nit ki wax na destin wam obstacle yi ko ci fekkoon ak nu mu defoon ba génn ci keneen di ko déglu tey bu demee ba yàlla def mu tollu situation boobu mën na koo dimbali ci xel ak xalaat looloo tax ñuy wax nit ki lépp lu mu dund ci àddina expérience la te bu ko partagé mun naa sauver ay doomu aadama yu bëree bëri ñu bàyyi ci xel trahison ak yeneen yi nga xamante ne dañ koy faral di gis ci àddina bi yooyu ay émission yu am solo la ay ca mi ngi noonu ma ñëw ak yéen ci histoire bi nga xam ne tey moom laa indi benn xale bu jigéen boo xamante ne moom it jaar-jaaram doy na waar ndax moom nee na yàlla dafa def bi mu xàmmee dafa nekk xale boo xamante ne dafa mën a fàttaliku ndax naka li mu dundoon ay jamono ci ginnaaw te mu amoon nekkoon xale bu ndaw a ndaw sax mun na koo fàttaliku loolu nag dafay am ci ay xale ndax d'habitude dañ naan xale tant que amul 7 ans mémoire bi du capté waaye am na xale yoo xamante ne yàlla day def ñoom à l'âge de 5 ans dañuy capté mun nañu dem sax ba am ay 25 ans di fàttaliku lu ñu dundoon l'âge de 5 ans loolu dafay daal di am donte du ñëpp nag nee na nag yàlla dogal malgré mu nekk xale boo xamante ne mémoire bi dafa mën a jàpp macha allah ay parents wam teelu ñu ko dugal école ndax nee na bi muy dugg école dem na ba nekk magum jëmm daal di gis nag ay moroomam yëpp dugg école moom duggul école nee na nag ci la taxawoo papa ji ne ko dugal ma école comme papa ji xaritam la woon te dem na ba nekk mag bëggal boppam papa ji nag daa di koy fexe daa di koy dugal ca école ba yàlla dimbali ko ak intelligence bi mu am ndaw si nee na bu mu duggee en classe de CI ndax boobu nekk na magum jëmm sax waratu la woon a def CI mais nag comme mi ngi doog a door fa lay tàmbalee nee na yàlla dimbali ko muy am ay moyenne yu baax a baax musul génn sax ci 5 première nee na nag mu dëkkee noonu ba yàlla daal di dogal mu am entrée en 6e bi mu amee entrée en 6e yàlla def ñoom dëkk ba ñu dëkk amul collège amul lycée maanaam boo amee entrée en 6e da ngay daal di dem ca beneen dëkk bu ñu dendal foofu ngay eggalee 5e 6e ba BFEM bu ko defee nga doog a demaat ca lycée ba nee na nag yàlla def bi nga xamee ne dem na def 6e ba am moyenne daal di jàll en classe de 5e nee na nag dëkk ba suñ daan dem di jàngi dañuy dox wala parfois ay sareet di romb ñu daal di arrêté sareet yi mu yóbbaale leen donte dëkk bi soriwul noonu nee na nag papa ji gisoon benn moto Jakarta buñ doon jaay papa ji ne ko comme mën nga dawal moto xaaral ma jëndal la moto bi boo xëyee di jàngi nga dem di ci jàngi nee na nag ndax papa ji vraiment xaritam la woon nee na xol bi sedd guy ndax naka jamono yooyu nee na boo gisee moto Jakarta bala nga koo gisaat day yàgg maanaam bi moto Jakarta di doog a xew la nga xam ne par benn ngay gis doo xam sax moto bi ban genre moto la ndax tellement que mu ngi doon doog a génn nee na bi ko papa ji jëndalee moto Jakarta bi nag muy dem buy jàngi di ko dawalal boppam di dem di jàngi nee na temps yooyu star la woon ndax fu mu romb en tant que jigéen di dawal moto Jakarta bu ñëwee ba buntu école am daal di gaare wàcc ñëpp dañ ko doon xool ndax nag ne mu nekkee xale bu nekk en classe de 5e di dawal moto Jakarta am ba ci buntu école bi di jàng si bu wàccee dem ñibbi nee na mu dëkkee noonu ba yàlla def mu daal di xamanteek benn waa ji nag nee na ci benn hôpital la nekkoon di fa liggéeyee comme chauffeur nee na bi ko waa ji gisee waa ji nag daal di koy wax ay waxi mbëggeel bay sax dem di ko wax ay waxi takk nee na nag jamono yooyu moom gisul lu dul jàng ku koy wax waxi takk sax du la faale nee na mu daan ne waa ji man ins bi sëy nekkul ci sama xel man jàng ci boppam ci laa bëgg a nekk ba ci kanam mais nee na n'empêche que waa ji bàyyiwul des fois bu rombee waa ji dafa yoroon ay jardin waa ji lu nekk la ko doon may parfois sax waa ji jëndal ko essence pour mu def ko ci li nga xamante ne moo di moto Jakarta am ndax mu bañ a manqué essence pour buy jàngi nee na waa ji di ko defal a teranga boobu mais moom nag wax dëgg fa yàlla moom daal dane
ne waa ji moom pareegul bu pour sëy malgré waa ji mi ngi koy jàppale. nee na nag yàlla daal di dogal benn jour waa ji invité ko këram bi ko waa ji invité këram mu dem jour boobu nag waa ji maanaam topp ko xam naa jàpp ne bu toogee ak moom face to face aussi bu waxtaanee ak moom dina nangu pour mu takku ko. nee na waa ji invité ko këram mu dem bi mu demee nee na waa ji ne ko man am naa jabar am ak moom ay doom mais man ak sama jabar bi dañoo nekk ci ay jafe-jafe dama bëggoon nga jàppale ma rek nga daal di dugg ci sëy bi ma jël la comme deuxième. nee na mu ne waa ji li ma la waxoon démb mooy sama waxi tey man vraiment pareeguma pour sëy bu fekkee nag mun ngaa patienter ba ci kanam xayrun su fekkee mënoo ko aussi wax dëgg fa yàlla kon bu dee yi ngi may defal yépp nga daal di koy arrêter ndax parewuma pour sëy. nee na waa ji daal di comprendre nee na ci noonu nag mu dem ba yàlla def mu daal di def BFEM mais bi mu defee BFEM nee na amul BFEM mais par contre am na moyenne bu ko mën a dugal lycée. nee na nag bi mu demee lycée rek mbokku internautes yi mel ni loolu la mémoire bi doon xaar moom daal bi mu duggee lycée rek dafa mel ni ku ñu defal lavage de cerveau nee na dara mënatul dugg ci bopp bi bu xëyee jàngi ba wàcc du mën a nettali sax li nga xamante ne loolu la prof bi joxe woon ci classe ba wala sax parfois mu dem ba ca lycée ba élèves yëpp di dugg nee na moom mu wuti fu mu toog fa ba cours bi jeex mu dem ñibbi wala parfois sax mu yeewu yaram bi diis gann du nangoo dem école jàngi. nee na nag yaayam daal di koy seetlu daan ne lii daal naturelul xale boo xamante ne daanaka moo fipp dugg école ba jàng ñu koy bëgg a takk muy bañ ndax jàng dem ba dem lycée rek mel ni ku ñu defal lavage de cerveau dara mënatul dugg ci bopp bi lii moom dinaa xool lan la. nee na yaay ji defal ko ci ay ñaan ba sonn mais ba léegi daal moom ba tey jikko ji changé wul dem na daal ba mel ni dañ koo dëddale ak njàng mi. nee na nag yaay ji nag papa ji di insister ne ko diw jàngal yow yaa forcé dugal sa bopp école tey nga jàng ba fii ba ñëpp am yaakaar ba ma jëndal la moto Jakarta pour nga bañ a dox di sonn tey nga jékki-jékki nangootoo jàng. nee na moom nag boobu comprendre ne moom daal dafa mel ni dañ koo dëddaleeg njàng mi nangu dara mënatul a dugg moom ci boppam amatul envie jàng. nee na ci noonu nag mu daan ne papa dëgg la yaa maa waxoon nag ma dugal waaye comme dem naa ba sama xel bi nekkatu ci man daal xaw ma lan la su ma duggee lycée ba duma am envie dugg ca classe ba bàyyi ma rek ma toog balaa leneen di ci juddu. nee na papa ji ne ko amul problème kon léegi mun nga toog nga bàyyi jàng comme noonu nga ko gisee. nee na nag mbokku internaute bi mu bàyyee jàng xamul nan la ko waa ji nga xamante ne moo ko doon proposé mariage xamee léegi nag waa ji ñëw ne ko yow jàng bi moo taxoon nga may repousser. léegi comme yàlla def na jàngatoo est-ce que doo ñëw ma takk la d'ailleurs sax man ak sama aawu bi mujjee nañoo divorcé actuellement ni su ma la takkee première femme ngay nekk. nee na moom tamit moo xam ne comme jàng bi moo taxoon mu doon repousser waa ji donc na dugg ci sëy bi ndax nag jàngatul. nee na nag mu daal di accepter yàlla daal di def ñu daal di koy may waa ji daal di koy muur mu sëyi kër waa ji mais nee na bi mu egsee nag sëy si fa wax dëgg fa yàlla au début waa ji lépp ci loxoom la ko tegoon bu weer deewee waa ji da koy yónnee ravitaillement ndax nee na waa ji mujj gi Dakar lañ ko yóbbu waa ji bu weer deewee yónnee ko ravitaillement kër gi yépp teg ko ci loxoom moom mooy dem jëndi lépp loo xam ne nañ ko soxla ci mois bi indi teg bu xëyee daal di togg añam daal di teg waaye nag nee na loolu dafa mel ni daal neexul goro bi neexul aussi ñi di ay njëkkeem. nee na ñuy histoire ak moom guddi di histoire ak moom bëccëg comme quoi que ne daal moom waruñu koo jox njëlli mu di ko gérer en tant que femme bi nga xamante ne mooy sëy ci kër gi mais n'empêche que jëkkër ji moom continuer na loolu chaque fin du mois da koy yónnee xaalis ne ko demal jëndi ravitaillement complet nga teg ci kër gi. nee na ñu dëkkee noonu xuloog moom xeex ak moom guddeeg bëccëg uniquement parce que boobu dañoo bëggoon a nangu ravitaillement bi muy yor. nee na nag yàlla def benn jour comme waa ji dafa amoon jabar ba am ak jabar ji ñaari doom yu góor ak benn bu jigéen. nee na waaye jabaram jooju benn doomu bu jigéen ba mu fa bàyyi dafa amee drépano. nee na nag xale bi benn guddi jamonoy sedd drépano bi yëngal ko xale bi mënul nelaw guddi gi yëpp. nee na moom ak goro bi ak waa kër ga kenn mënul nelaw ñu nekk foofu di toppatoo xale bi. nee na nag ci la jékki-jékkee dégg goro bi di woo kii di jëkkër ji naan ko waaw yow dangaa fase seen yaay dem takk jigéen boo xamante ne mënu leen a toppatoo ndax lii lépp boo fasewul woon seen yaay dina toog ci kër gi toppatoo leen waaye xam nga ne kii nga fi indi moom mënu leen a toppatoo. nee na noonu nag wax ji daal di koy metti ndax li mère bi wax mënu leen a toppatoo te moom nag wax dëgg fa yàlla xale bu amee drépano moom mënu si dara maanaam mère bi daal da koo bëgg a accuser ci loo xam ne defu ko bu doon xale bi dafa génn si mbedd dara dal ko ñu ne moom moo sàggan waaye drépano la feebar boo xam ne ci yaramam la ne à tout moment mun na koo daaneel loolu mère bi da koo bëgg a sikk rek waaye loolu mënu si dara.
nee na nag ci noonu coow li jàppal bàyyil ba xamul rek nan la mère bi def ak njabootam ba jëkkër ji xëy benn jour rek daa di nangu dépense bi ci moom nangootu ko koo jox ndax nag nee na jour bi mère bi wootee naan xale bi dafa amee drépano moom moo fase seen yaay nee na jour boobu doom ji dafa tontu yaay ji ni ko bàyyil sama jabar tranquille ndax nag sama jabar munul dara ci feebaru xale bu amee drépano nee na jour boobu jëkkër ji défendre na ko mais quelques jours après jëkkër ji daa di wëlbatiku jékki-jékki rek daa di nangu dépense bi ci moom ne ko léegi bàyyil ma koy jox sama yaay nee na mujj gi bu weer deewee jëkkër ji day jël ravitaillement yépp teg ko ci loxo yaayam kanta moom nag jëkkër ji day jël loo xamante ne motul dara ne ko léegi am lii nga jënd ci saabu booy fóotee nee na noonu daal la dëkkee coow guddi jàppal bàyyil chaque jour rek ay problème nee na nag loolu nag daa di koy metti rawatina mu dem a dem ba ëmb deuxième doomam mayuñu ko jàmm mayuñu ko salaam mu ne comme dafa ëmb benn weer te mayuñu ko jàmm mayuñu ko salaam malgré nangu nañu njëlli ci moom teewul chaque jour ay coow mu ne donc na dem seen kër ba yàlla defal ko jàmm nee na nag ci la jëlee ay bagage am daa di dem seen kër bi mu fa demee nee na mu nekk fa 1 mois de grossesse la fa demee ba 9e mois yàlla def mu daa di am doom ak ci jàmm ak salaam bi mu amee doom nag ba yàlla def doom ji am 3 mois nee na papa ji ne ko diw est-ce que tamit doo dellu sa kër jëkkër moo gën comme dangaa ëmboon di daw coow léegi am nga doom ba sa doom am 3 weer demal nga eggale sa sëy nee na nag donte kër ga muy sëy coono am na fa mais papaam xaritam la te it bëggul papa ji wax ko dara te defu ko nee na mu daal di dajale ay bagage am fas yéenee dellu mais mbokku internet yi bi muy dellu nee na dafa fekk jëkkër ji takk 2e femme mais 2e femme bi sëy siwul mi ngi à Dakar mais nee na nag affaire bi mettiwu ko ndax nag moom xam na ne mook jëkkër ji musuñoo signé monogamie polygamie lañu signé kon donc jëkkër ji bu takkee du ko metti xanaa kay dafa waroon rek yëgal ko takk gi moo gën waaye nag comme noonu la xolam tollu moom du ci mer du ci wax dara ndax mënu koo tere takk kon donc na takk nee na yàlla def mu daal di ñibbisi bi mu ñibbisee ca kër ga toog continuer sëyam mais ba tey amul jàmm amul salaam goro bi toujours rek mi ngi koy reprocher ay affaires yoo xam ne defu ko njëkk yi tamit mayuñu ko jàmm nee na naka ba yàlla daal di def benn tëbaski daal di jot li tëbaski bi jotee nee na lépp mi ngi muñ parce que ñaareel bi ak jëkkër ji ñoo nekkandoo à Dakar moom ñu bàyyi ko ca dëkk ba mu toog nee na loolu rek doy na naqar ba pare naka jëkkër ji daal di ñëw tegalaat ko ci beneen naqar ndax nee na tëbaski boobu yàlla dafa def nee na tëbaski 2018 la jëkkër ji di ñëw di tëbaski ci ànd ak ñaareel bi pour ñu tëbaski ci nee na nag bi ñu tëbaskee ba tëbaski daal di jàll mook ñaareel bi ñuy ayloo ci biir kër gi ku nekk daal di aye sa ñaari fan sa jëkkër nee na nag am benn subateel boo xam ne moom moo aye woon togg en même temps moo aye woon waaji nee na nag bi mu ayee waaji aye togg en même temps nee na mu jël pañeem dem marché pour nduggi ñëw togg nee na waaji bàyyi ba mu génn dem marché rek waaji yoxosu dugg néegu ñaareel bi nekk fa ak ñaareel bi maanaam daal waaji sàcc ay nee na nag waaji ci xaabaabal ak ëppal moom dem na marché ba ñëw fekk waaji ci biir néegu ñaareel bi ñuy sàcc ayam nee na nag wax dëgg fa yàlla loolu moom mënu ko woon a supporter mu daal di nag xuloog waaji xuloo bu metti daal ne waaji na ko may baat nee na waaji ne ko duma la may sa baat mu ne ko soo ma mayul sama baat aussi dinaa dem suñu kër ndax duma nekk ak góor gu ma respecté wul nee na mu daal di jëlaat ay bagage am dellu seen kër bi mu delloo nee na c'était en 2018 papa ji nag cette fois-ci bi mu ko waxee li waaji def papa ji ne ko comme loolu la gis toogal ci kër gi nee na mu daal di toog yàlla def nag ci même année bi en 2018 nee na yàlla daal di dogal nag papaam daal di génn àddina nee na bi papaam génnee àddina nag beneen situation daal di taxaw ndax ku ne xam na ne kilifa kër bu génnee ci kër léegi njaboot gi ñoo ci des te njaboot gi kenn ku ne sa melokaan kenn ku ne bopp ak sa bopp kër gi dafay gën a jaxasoo ndax gisatuñu kenn koo xamante ne ragalee nañ ko kenn léegi nag kër gi gën a jaxasoo seen kër tamit nekk ci ay difficulté yu bëree mu nekk lu méttee metti nee na yaayam aussi nekk jigéen boo xamante ne bu jàmbaar la ndeysaan te benn doomam bu góor amagul liggéey nee na moom nag mu ne comme dafee nar a toog rek deful dara te tas na pourquoi pas du dem Dakar mu dem liggéey mën a jàppale yaayam ak ñaari doomam yi mu indaale
nee na mu dem Dakar di fa liggéey di daan dooleem chaque weer mu yónnee yaayam yónnee ñaari doomami ba ay jamono nee na mu daal di ñibbisi seen dëkk bi mu ñibbisee toog fa ba jamono yooyu passé mu ne pourquoi pas mu dem Nouakchott mu xool foofu tamit ndax situation yi dina changer ne yàlla def mu dem Nouakchott nee na lu mu liggéey aussi partagé kook yaayam ak ki nga xamante ne moo di ñaari doomam ndax nag nee na yaay ji ku sonn la ba léegi mu fi muy waxee ñun nee na yaay ji mooy daw dépense ndax magam yu góor yi kenn amu ci liggéey nee na nag bi mu nekkee Nouakchott nekk fa de ba liggéeyam boobu xaw di sooxe nee na mu daal di jàll fële ca Nouadhibou ba mu fa nekkee tamit di liggéey ba yàlla def liggéey bu metti la amoon ndax Tabaski ba ko fekk Nouadhibou sax moom mënul woon a ñëw Tabaski see Sénégal nee nag yàlla dimbali ko 3 jours après Tabaski mu daan ne xaaral nag mu ñibbisiwaat Sénégal ci wetu ay doomam ak yaayam ndax liggéeyam ba mu amoon Nouadhibou dafa metti nee na mu ñibbisiwaat seen kër pour rek quelques moments nee na waaye magam bu jigéen ba mu fa fekk kooku tamit mayu ko jàmm mayu ko salaam di histoire ak moom guddi di histoire ak moom bëccëg mu ne donc kon moom mënul am fenn jàmm en plus képp ku ko bëgg a jot rek ci doomam yi nga koy jaaree maanaam magam bu jigéen boobu su ko bëggee indil giita ngaas ci doom yi la koy jaaree léegi nag nee na mu daal di toog réfléchir mu ne pourquoi pas du jël xale yi mu delloo leen seen papa ndax nag moom benn jigéen la jàppul ci lu dëgër bu tayee mu liggéey lii bàyyi bu subaa en plus yaayam day daw dépense mu bëgg koo jàppale donc su bëggee liggéey bàyyi doomam yi si magam yu jigéen yi di jotee ak moom ndax doom yi donc moom day jéem a dugal këyit fële ca tribunal pour naka papa ji daal di jël garde xale yi toppatoo ay doomam ndax moom mu dem wuti lu mu am. nee na nag bi mu njëkkee dugal dossier bi tribunal da ko rejeté ne ko xale yi ay xale lañu yaay seen yaay yaa leen war a téye donte ay góor lañu nee na nag mu topp ci ba yàlla nag daal di def tribunal doo koo accepteel ne ko léegi kon xale yi seen papa na leen jël ndax daf ne leen moom yorul dara te jëkkër ji nanguwul a jàppale xale yi ak moom donc na jël ay doomam dundal leen ndax moom it mu mën a dem wuti lu mu am. nee na à la fin nag ginnaaw ba mu ca toppee ba sonn tribunal doo ko accordé loolu daal di jël xale yi jox leen seen papa nee na actuellement nii xale yi ñu ngi Dakar ci seen papa nee na ci noonu nag bi xale yi demee mu ne xaaral mu focus jéem a wut li mu liggéey loo xamante ne dina mën a jàppale yaayam daal di wàcce yaayam ci dépense bi muy daw en même temps aussi kenn dootul joteek moom di ko jaarale ci ay doomam ndax bu dee moom kese magum jëmm xam na nu muy moytoo ay nit yu ko bëgg a indil histoire. nee na nag ci noonu bu xëyee nekk ci téléphone am di lijjanti fu muy gisee benn poste bu mu mën a dem liggéey ba yàlla daal di def mbokku internet di nee na mu xamante ak benn waay ci Facebook ñuy waxtaan ñoom ñaar di waxtaan ba waa ji daal di échanger ak moom numéro ba mu yàgg waa ji ne ko man jabar laa bëgg enseignant laa daal di koy expliquer fi mu dëkk mais nee na bi waa ji waxee waxi jabar moom dafa rasu ndax nag nee na depuis bu mu tasee ba tey képp ku ko wax waxi jabar bu la nee waaw rek après du la gisaat nee na nag ba tax ne kii moom bi mu waxi jabar dafa rasu ne ko noonoo parewuma pour sëy ndax xam na ne bu nee waaw tamit waa ji du ñëw te loolu encore tas yaakaar lay nekk si moom nee na nag moo waa ji ñu continuer di waxtaan ba benn bis waa ji ne ko nag comme yow bëggagoo dugg ci sëy te dangaa bëgg ci loo jàpp est-ce que doo leb banque xaalis boo lebee banque xaalis nga ñëw fii dëkk bii ma nekk jën dafee yomb nga jënd ko jën di ko jaayaat bu ko defee jën am na bénéfice nga mën cee génn nee na nag mu daal di topp conseil waa ji ba yàlla def mu dem ca banque ba leen jage mu leb fa xaalis valeur u 400 000 nee na bi mu lebee valeur u 400 000 waa ji ne ko ñëwal soo ñëwee dinaa la jàppale nga am jën ci lu yomb nga dem jaayi ko bu ko defee ngay verser banque bi benn départ la boo xam ne boo ci xasee dugg di nga nekk commerçante jën bu mag a mag nee na nag jour bi mu jotee xaalis bi war a dem ca dëkk ba waa ji nekk bi mu eggee erreur bi mu njëkk a def mooy mu ngi dem dëkk boo xam ne xamu fa kenn te kam fa xam kooku góor la nee na nag xes na dem ba pare mu doog a rendre loolu compte nee na à la fin kër waa ji la fanaan waaye nag nee na yàlla suturaal na ko moog waa ji dara xewul seen diggante nee na mu defaat benn erreur mu xëy war a jëndi jëni mu daal di jël xaalis bi daal ne waa ji na dem wecceekul ko mu comme ça xaalis bi mu def ko monnaie boobu nga xam ne moom la waa dëkk boobu di utiliser pour nag mu mën a jënd jën yi mu bëgg mu ñibbi nee na non seulement bi mu demee ba egg ca dëkk ba rek 50 000 génn na ci xaalis bi kon donc 350 000 moo des mu jox waa ji na ko jënd na ko wecceekul waa ji wecceekul ko nee na malgré daal dafa mel ni waa ji wecceeku bi mu wecceeku xaalis bi def na ci njuuj njaaj moo tax mu ne gis nit rek xamoo ko nga wóolu ko nee na moom nan la ko erreur boobu mën a dalee xaalis bi daal daanaka
la ca des motul dara ginnaaw ba waa ji wecceekoo ba pare wëlbatiku mu ànd ak moom mu jëndi jën nee na daal ci la commencé di découragé mu xam ne waa ji li muy woote suy waxtaan ak moom ak ni jikkoom mel diamétralement opposé te nee na loolu yëpp erreur bi moo ko def ndax warul woon a am confiance ci nit koo xamante ne réseaux sociaux rek ngeen xamante nee na nag yàlla def mu jël jën ya mu amoon ak desitu xaalis ba la ca des mu daal di ñibbi seen dëkk mu dem magam bu jigéen bi di ko jaayal nee na bi mag bu jigéen bi jaayee jën yi ba mu jeex xaalis bi yëpp lépp lu delsiwaat 250 000 moo delsiwaate ci xaalis bi kon donc pertement bu mag ndax nag mi ngi ci dugaloon valeur 300 000 ndax dafa waroon a passe aller retour nee na nag jën yi bi ñu jaree ba pare 250 000 moo delsi nee na loolu pertement bu mag a mag nee na nag mu découragé comme 250 000 moo delsi ci xaalis bi mu ne yaayam léegi daal comme nii la lii tamit awma ci sens bàyyil ma jël 250 000 yi ma delloo ko ca banque ba te ma fas yéenee dellu Mauritanie ma làmbiwaat xëy na cette fois-ci yëfi dina baax nee na yaay ji ne ko déedéet yow mënoo jaay sa mag bi mënul jaay bàyyil demal 250 000 yi demal nga jëndiwaat si jën soo ñëwee man sa yaay ma jaayal la mun na am cette fois-ci su ma jaayee dinañ ci génn nee na waaye bi yoon bi mu dégloo yaay ji bay wuti jën demul ca dëkk xale bu góor boobu ndax moom pare na ci kooku xam na ne kooku jubul nee na mu daal di dem nag ci beneen dëkk boo xam ne moo gën a jege Mauritanie bi mu fa demee nee na yàlla def mu daal di fay jënd ay jënam yu bari mu ñëw bi mu ñëwee mu jox ko yaay ji waaye nee na yaay ji mën na jaay gaa mais nag nit koo xamante ne yaay daw dépense ku ne xamante ne loo mën a jaay aussi mun nga am ay ndëgg sërëx waaye nee na mbokku internet di fii muy waxe ak yéen jën yi def na ci loxoom weer jën yi mënul fexe ba jeex gaa jaay na ci mais mënul fexe ba jeex ba léegi jën yi mu ngi ko congelé jeexul nee na xam nga ne njaay moomu baaxul njaay muy diire 1 mois jeexul loolu pertement bu mag la nee na lan ñu jot a dajale ci xaalisu jën yi parfois yaayam xëy daw wuti dépense ba sonn du am mu daal di yërëm ak ki nga xam ne moo di yaay ji coppati waat ci xaalis bi jox ko pour mu dépensoo ko nee na nag ñu dëkkee noonu ba yàlla def moom daal mu sellu ci ay mbiram góor bu ko dig takk danga koy trahir lépp lu ko nit wax ak moom ba war ko koo defal maanaam day mel ni daal sa xol bi day siisu doog ko defal nee na nag yàlla def benn sëriñ bu gane si woon tantaam bu bokk ak yaayam ndey ak baay ñëw fa ca dëkk ba daal di wàcc kër tantaam nee na moog yaay ji ñu ànd fa yaay ji ne ko lii du neen képp ku ñëw pour takk la rek dalay daal di wor après dem takki keneen nañ dem ci sëriñ bi ñu xoolal ñu lan moo waral loolu nee na bi mu àndeek yaay ji sëriñ bi xoolal leen ne ko sa goro bi moo la liggéey bu bon moo tax ba actuellement nii sëy boo bëgg a dugg rek day am ay jafe-jafe waaye nag man mun naa laa sangat ba tojal la liggéey boobu ci sa yaram nee na bi nga xamee ne wóolu nañu sëriñ bi yàlla def sëriñ bi laaj leen xaalis valeur 60 000 nee na comme dañoo amoon ay jur ñu jël seen benn xar jaay ko 40 000 daal di yaay ji mottali ci xaalis bi 20 000 nee na ñu daal di jël xaalis bi jox ko sëriñ bi waaye mbokku internet di ba ñu joxee sëriñ bi xaalis bi sëriñ bi nag daka wax ne ko dama lay defal ay saafara yoo xamante ne saafara yi ci sa yaram lay jóge après ma def ko saafara nga sangoo ko nee na nag sëriñ bi mu dem ci moom sëriñ bi laaj ko ne ko ndax dangaa woor ndax nee na lépp ci biir koor gi la su mu ne sëriñ bi waaw dama wooruma tey ndax dama gis mbaax nee na sëriñ bi ne ko waaw kay gis mbaax boobu sax nag moo ci daal di baax léegi sa deret jooju nga gis mbaax moom laa soxla moom laay dindi tuuti ma daal di koy am lu ma def ak saafara bi su ma ko defee ba pare boo ko sangatoo bépp liggéey bu bon bu nekkoon ci yow dina daal di deñ nee na au début mu xaw a am ay dut ci sëriñ bi mais ba mu yàgg mu xalaataat fi mu jaar ak trahison yi muy xaw a dund mu ne na ko jéem rek comme nee na deret ji la soxla naa bàyyi mu jël deret ji rek mun na am tamit mu tojal ma liggéey bu bon bi ne sama yaram nee na mu daal di nangu sëriñ bi daal di jël deretu gis mbaaxam bi def ko ci éponge daane da koy jël tokkal ko ci li nga xam ne mooy biteelu saafara bi pour na ko sangoo nee na bi mu nangoo ba sëriñ bi jël deretu mbaaxam bi daal di koy def ci éponge ba pare daal di defar benn saafara ne ko am bii sangoo ko waaye nag des na beneen nee na mu d'accord jël ko nee na bi mu demee nag xam naa sëriñ bi calculer ba war a xam ne léegi mbaaxam gi war na set nee na benn jour mu dellu ci sëriñ bi pour nag eggale li nga xam ne moo di sangatu yi nee na sëriñ bi ne ko léegi première butéel bi jàll na léegi deuxième butéel bi moo des boobu nag moom dangay dem nga xoole xale bu góor boo wóolu soo ko wóoloo nga jox ko sa bopp soo ko joxee sa bopp yéen ñaar liy génn ci yéen nga indi ko soo ko indee ma daal di la koy defal beneen deuxième butéel bi nga sangu boo sangoo nag yàlla dina def liggéey bi daal di toj nee na nag bi sëriñ bi yëkkatee propos yooyu nee na mu ne sëriñ bi sëñ bi wuyu ko mu ne ko léegi daal affaire bi amul problème comme danga ma doon tojal liggéey ak
tojal liggéey loolu la ñu sekkoon yaa ngi ciy bëgg a indi yu ci bokkul léegi xaalis bi may naa la ko ci xol bu sedd guy kanta sama yaay duma ko wax ne joxoo ma dinaa ko ne jox nga ma sangadi ba mu mot sama yaay du comprendre mais nag bul yaakaar ne man dinaa dem ci góor di tëdd ak moom di indi maak moom liy génn ci ñun di la ko jox pour nga ma koy defal ay sangat waaye ndekete yoo mbokku internet di ndekete sëriñ bi lim ko naan demal ci keneen yépp da ko doon coytu maanaam daa bëggoon xale bu jigéen bi ne ko bala maa wuti keneen kay yow yaa ngi fi far nag xale bu jigéen bi gàntal ko loolu fas yéenee jóg dem yoonam rek nee na sëriñ bi daal di koy jàpp tëral ko ci kaw lal bi yéeg ci kawam bëgg koo violer nee na noonu nag mu daal di yuuxu bi mu yuuxoo yàlla suturaal ko kër tantam bi jour boobu am na benn xale bu góor bu fa nekk nee na xale bu góor bi nag daal di génn daal di koy tàkkale ak sëriñ bi waaye nee na bi muy dem mi ngi naan xale bu góor bi garaawul lii bëgguma sama yaay yëg ko ndax bu ko yëgee beneen coow rek lay indi comme yàlla def na eggul sama kaw su ma demee dinaa ko gas ba mu xóot ma daal di suul nee na nag bi mu ñibbee mbokku internet di waxul yaay ji dara dafa bàyyi lépp mu sedd waaye nag nee na li ko naqari daal ci dundam mbokku internet di ba mu indi nettaleem bi émission nettali mooy yaayam mag la ba léegi yaay ji mooy daw dépense te moom dafa bëgg génn ci situation jàppale yaayam beneen bi am na ay mag yu góor waaye nee na mag yu góor yi kenn amu ci liggéey ñoom ñëpp bu ñu xëyee dañuy toog ci kër gi yaay ji mooy yeewu fajar dem dugg ci àll bi dang-dangi ba heure taal añ jot mu daal di ñëw joxe dépense ñu toggu añ nee na moom nag en tant que doom bu jigéen loolu lu ko déranger la parce que yaayam mag la dafa war a toog doom yi dem di wuti di ko jox mais bu yaayam dee dang-dangi ba léegi di daw dépense di indi ñuy lekk nee na moom loolu bu déranger wul doom yu góor yi moom déranger na ko ba tax na daal mu bëgg ci lu mu jàpp beneen bi gën a tax aussi mu bëgg ci lu mu jàpp nee na doomam yi ñu ngi Dakar ci seen papa waaye parfois aussi doom yi dañ koy woo téléphone buñ ko woowee téléphone ne ko yaay ñun daal fii nii mburu yu ndaw lañ ñuy jox bu ñu joxee mburu yu ndaw ba pare bu ñuy dem école kenn duñu jox dërëm kenn duñu jox ñaar dërëm maanaam goro bi daal day def gën a lante entre doomam yi ak doom bi jabaru waa ji njëkk a tas xam nga mairie moom en général yooyu dañ koy def maanaam bu ñu bëggul sa yaay yow xale bi yow la ñuy torturer waaye damaa yaakaaroon nag doom yoo xam ne ñëpp sa doom bu góor moo leen jur Jean jur leen wala Paul jur leen danga leen a war a yemale waaye say sët nekk ci yow nga leen di daggal daggitu mburoog ak bu ñuy dem école doo leen jox sax lu ñu jëndee bu ñu génnee récréation nee na loolu nag nekkaat beneen situation boo xam ne nekk na ñaar yu metti ci xolam doomam yi nekk à Dakar di dund lu tar ak yaayam bi daw di daw dépense te yaay ji ins bi dépense koo war a wàcc nee na loolu it bokk na li gën a tax mu indi nettali bi émission nettali en même temps aussi képp ku mu sekkal rek danga koy trahir moo xam ci wàllum sëy moo xam te nee na nag bi mu tasee ba léegi yàlla def na mi ngi téye boppam nangu la sekk ak benn góor dara te nee na it en plus aussi nit la parce que nit la day soxla boppam te yooyu yëpp nag à chaque fois góor bu mu waxal danga koy trahir ba tax na nee na benn mbokku internet mi ngi alerté moroomu jigéenam yi ci wàllu waa ji mu xamanteel Facebook nee na képp ku ngeen xamanteel Facebook bu leen ko jox confiance en 100% ndax nag li ñuy wone bu ñuy wax ak yow ak li am du beneen bi aussi mooy nee na wax dëgg fa yàlla moom instant bi leen rek la bëgg ngeen jàppale ko te yàlla rek tax mooy ngeen dimbali ko mu daal di am liggéey fële à Dakar nag la ko choisir ndax nee na mën a jage doomam yi lu mu liggéey mu mën leen a jàppale mën a jàppale aussi yaayam teggil ko daw dépense bi muy daw dépense ndax nag wax dëgg fa yàlla yaayam waratul génn di daw dépense moom loolu en tant que jigéen lu ko déranger la donte magam yu góor yi ñoom ñu ngi toog jéemuñu dara bu dee déranger wu leen moom déranger na ko bëggatul yaayam di xëy di génn di jaayi di dang-dangi pour ñëw joxe dépense tandis que ñoom doomi dañuy toog ci kër gi di tëdd ko jóg moom nag nee na muy sàkku bala muy jël ay bagage am di génn dëkk ba dafa bëggoon génn ci lu leer maanaam képp koo xam ne yor nga liggéey ndax nag nee na des fois day dégg ma naan may ma jën jàngal ma nu ñuy nappee moo ma ko gënal ndax nee na bu fekkee ne dafa ñaan ndimbal suñ ko dimbalee benn yoon lay dem mu daal di jeex ba tax na moom ñaanul ndimbal pour xaalis waaye dafa bëgg rek lépp ku am liggéey nga dimbali ko ci liggéey boobu à Dakar mu ñëw liggéey boo xam ne nag dina ci mën a liggéey am ci salaire bu baax mën a jàppale doom yu nekk Dakar mën a teggil yaayam dépense bi muy daw di ko joxe mën a aussi fay li nga xamante ne moo di banque bi nga xam ne actuellement ni bor toppee na
ko ci te lépp lu waral bor bi ndax nee na bi yaayam jaayee jën yi ba xaalis bi commencé di génn donte jën yi des na ba léegi jeexagul nee na xaalis boobu aussi parfois day yeewu gis yaay ji yenu paanam fas yéenee daw dépense nee na mu daal di coppatiwaat ci xaalisu banque bi ne ko yaay toogal tey ñu dépensoo lii nee na nag looloo gën a tax actuellement ni xaalis bi jeex tàkk-tàkk beneen bi nag mu alerté jigéen ñi ñu moytu confiance ci yenn góor ñi liñ lay wax ak lu am du benn maanaam dañ lay yokki coono te instant bi xaalisu banque bi mi ngi ci loosam waaye moom nee na liggéey la soxla ndax nag buggul di ñaan ndimbal ndax nag wax na ko waxaat ko may ma jën jàngal ma ni ñuy nappee moo ko gënal maanaam daal ku am liggéey à Dakar nga dimbali ko ci te yàlla tax mu mën a jege doomam yi jàppale leen mën a aussi jàppale yaayam teggil ko dépense wax dëgg fa yàlla ay ca mi ngi noonu mbokku internet di ndaw si daal lii la indi mu nekk histoire bu doy waar waaye yàlla na ko yàlla teggil nattu yaayam ji mu bëgg a teggil daw dépense aussi wax dëgg fa yàlla dimbali ko ba mu teg ko nii rek la olof di wax góor baax na jigéen baax na moo tax des fois ngay gis kuy am ay doom yu jigéen kese naan doy na doom bu góor laa bëgg doom moom ñaanal yàlla rek mu dund te barkeel jigéen mun na baax mën a bëgg laa génne ci situation góor tamit mun na ko comme góor mun na toog di la seetaan jigéen bëgg laa génne ci situation moo tax doom bu la yàlla may rek téyel te xam ne li am solo rek mooy na dund te barkeel te xam yow mi ko jur yow yaay kan ba mun laa jàppale xam nga ne bu góor ñi toogee seen yaay di daw dépense mu déranger ku jigéen ki nga xam ne kii ko am jom la yàlla na ko yàlla teggil te képp ko am liggéey nag nga dimbali ko ci mu liggéey mun a taxawu doomam mi ak yaayam ji mu bëgg a teggi daw dépense bi ay ca mi ngi noonu di leen jaajëfal bu baax a baax mbokku internet di nuyu ñi nga xamante rek saa su ne ñu ngi bàyyi xel émission nettali maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax tey cat ba cat bàyyiwuma kenn yéen ñëpp bég naa ci yéen ay ca mi ngi noonu jaajëfal la coréenne moo nekkoon ci caméra bi feggoo ak Debbo nuyu bu baax a baax la DG Sey Latir nuyu équipe bu technique bu Thiès Info yëpp joxaal leen dig daje suba incha allah ci yeneen i nettali d'ici là portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info waaye ñi may ñaawal kaasu café bientôt incha allah merci beaucoup